asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar te di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp tamit ci julli tabaski gi nga xam ñëpp ñu soog a génn tey nag jataay bi day nekk jataay bu bees ndaxte ku ne xam na ni damay def ci journal Le Quotidien li ñuy tuddee chronique ba nga xam ne altine bu nekk lay génne ñu tudd ko les lundis de Madiambal bari na ñun ni gis nañ ci njëriñ ni bëggoon nañu mu gën a wasaaroo naam chronique bi doon nañ ko def ci français day génn waaye danañ ko tamit sotti ci anglais di ko def ci internet waaye tamit askan wi bari na ñun ni sàkku nañu ñu mën koo gën a yaatal ci kàllaama réew mi moo tax tey ñu bëgg a tàmbali bu chronique génnatee rek ñu jëm ko faram-fàcce ci wolof ndax ñëpp mën cee jot yóbbal bi tey maa ngi def taxaw seetlu ci bor bi nga xamee ni moom la Sénégal mujj a jël fan yële ci ginnaaw muy 450 milliards ci suñu xaalis ñu jël ko ci lu ñuy tuddee eurobond nag Sénégal minees nañ ko fi mooy réew mi dem jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy leble xaalis ci àddina bi ñu xool ni que lii lañ ci bëgg a def ku ne wax loo ciy joxe ak li ngay joxe nuñ la koy fayee ak ci yan anam lañ la koy fay ak loo ciy teg ci intérêt loolu da xamoon nañ ko jamonoy Ablaye Wade ci la ko Sénégal jëkk a commencé def nañ ko ci yoon ci jamonoy Macky Sall yoon yu bari nguur gu bees gii di nguurug Bassirou Diomaye Faye premier eurobond bi mu njëkk a def ñu ngi ko def 3 ak 4 juin 2024 mooy fan yee ñu génn ci ginnaaw lañ njëkk a def seen eurobond daal di laaj ci marché yi 450 milliards eurobond boobu nag dafa am taxaw seetlu buñ ci def ndax dafa naam nee naa du guléet waaye niñ ko doxalee ren dafa yéem ñu bari wala dafa jaaxal ñu bari indi ay jiixi jaaxa ci xel yu bari jiixi jaaxa bu njëkk bi mën naa wax sax di kuréel gu tudd forum civil moo ko njëkk a génne seen coordonnateur Ibrahim Seck xam nga forum civil ku ne xam na ni ñoom ñu ngi dox ci lu jubal ak luy saytu alalu réew mi ndax mu ñoŋ forum civil bi ñu gisee ni dañoo tànn banque bu tudd JP Morgan nekk Londres Angleterre ni ko moom moo dox diggante Sénégal ak ñiy leble loolu xaw a bette forum civil daal ni dina jaadu ñu leeral nan la ñu tànnee JP Morgan ndax tànn ba jaar na yoon ak ndax tànn ba set na li taxu laaj boobu mu samp ko Sénégal bu daan def eurobond daan woo ay banques yu bari ñu def seeni concurrence li daal ku nekk jogante wax ni nii laa lay defal ak lii laa lay doxal lii nga may fay ñu xool kan moo ci gën a dëppoo ak li ñuy xaar ñu tànn ko ci bi yoon nag doxale wuñu noonu dañoo tëb rek daal di ni JP Morgan la ñu tànn loolu nekk laaj bu njëkk ba nga xamee ni que laaj dañ ko ci mbir mi te mu xaw a indi jeexi jaax leneen li nga xam ne indi na ci jeexi jaaxa tamit moo di mbir mi bi mu amee gouvernement Sénégal la mu tàmmoon di ko def mooy balaa def eurobond da koy yëgle ni kat damay def eurobond damaa war a laaj nangam ci sunu xaalis ndax damaa soxla financer tel projet yooyu nangam la fii la jëm bi yoon nag Sénégal deful loolu ndax eurobond dañ daan dem wër àddina li ñuy def road show mooy dem Émirats arabes unis ay Dubaï ay Abu Dhabi dem New York dem Angleterre dem Francfort dem Paris dem feneen wax leen kët yéen ñiy joxe xaalis lii la ñu bëgg a def nangam la ñu soxla kon nag dañoo bëgg ngeen xool lan ngeen ñu mën a lebale xaalis ba ñay leble ku ne daal di ni man mën naa laa lebal nangam ci intérêt bi lay laaj ñoom ñëpp ñu jongante Sénégal xool intérêt ba ko gën a arrangé mu tànn ko daal di ni kon bu ma bëgg a lebal ci nii nga may lebale ñooñu ànd ca ñi d'accord def ko ñi d'accordul bàyyi ba ni Sénégal la doxalewul boobu bi yoon noonu dañoo xëy rek daal di ni kon JP Morgan la ñu jël loolu indi jeexi jaaxa kon publicité bañ ci waroon def defuñu ko ci ñu ni déet bi mbir mi feeñee te mbir mi gouvernement Sénégal sax feeñalu ko kuréel gu tudd Bloomberg muy agence de presse moom moo joxe information le 4 ci ngoon ni kat Sénégal leb na ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards ci xaalisam loolu kenn mus koo yëg kenn mus koo naanam ci Sénégal bi mu amee loolu jaaxal ñu bari moo tax fàttaliku këru tas xibaar yi ci bari ci xëy nañ ci le 5 juin pour di kat Sénégal leb na xaalis bu toll nii
nu bor bi demee ci la gouvernement bi àdduwu ci woon kuy fàttaliku sax le 5 juin àllarba la woon muy mercredi amul na bis boobu conseil des ministres amul nañu yaakaar ne sax xëy na conseil des ministres dina ci wax waaye ba conseil des ministres ba jeexee kenn waxu ca conseil des ministres ba ca toppit kenn waxu ca waaye gouvernement bi mujj na ala yëwan génne benn communiqué daal ni waaw li Bloomberg wax dëgg la ndaxte leb nañu 450 milliards JP Morgan moo ñu ko yombal taux d'intérêt bi lañ ko jëlee ci taux d'intérêt boobu nag mu am lu ci jaaxal nit ñi tamit moo di que dañoo leb taux d'intérêt 7,75% mooy ñaar fukk yoo jël rek teg nañ ci juróom-ñaar poñ ak lu xaw a jege juróom-ñetti poñ loolu nekk bor ba nga ni taux d'intérêt ba nga xam ne Sénégal bu ta leb ci lu toll noonu ndaxte Sénégal ku mas a xam ni que taux eurobond yi jiitu woon bor yi ay 5% lañ ko doon leb wala 6% wala 6,35% mooy taux bi ci gënoon a kawe tey ñu xëy ni 7,75 la ñu lebe te 7,75 yi waxuñu ni banque bi nangam lañ ko ci fay commission bi nangam lañ ko ci fay ñu war koo doole ci 7,75 yi kon li ci teg ci ndoddum Sénégal boobu motul dina gën a jéggi dayoo loolu tamit jaaxal ñu bari ñu ni lii naka lañ mën a lebe ci bor bu mel nii lu toll nii te daaw te anam yi ko xam ne lebe ko leerut loolu indi jaaxle ci askan wi bi mu indee jaaxle ci askan wi tamit li gën a yokk jaaxle ji mooy kuréel gu ñuy wax Fonds monétaire international muy FMI ku ne xam na digganteem ak réew yi moom mooy saytu koom-koom réew yi di ànd ak ñoom di leen jàppale di leen gindi di leen teete pour seen doxalin lu mucc ayib te FMI conseil réew mu muy liggéey rek conseiller la ci gouvernement bi FMI tamit réew mu muy liggéey day xool na nga xam ne que lay yombale diggante gouvernement yooyu ak ñi nga xam ne ñooy yor alal ak banques yi ñiy liggéey ci financement FMI bi mu ñëwee mission boobu ku ne xam na ne ñëw nañ fi mission 6 juin ba le 19 juin bi ñu paree seen mission dañ def conférence de presse ki yote woon mission bi muy Edouard Gemayel la tudd dafa wax jot nii kat mën nañ ni ko lu yéeme la ndax Edouard Gemayel dafa xamle ni Sénégal la ñu leb soxlawuñ ko woon muy 450 milliards yi ñu mujjee jël soxlawuñ ko woon kon ñoom jaaxle nañu ci lu tax Sénégal jël ko léegi nag ñu ni tamit ginnaaw bi Sénégal jël na xaalis ba ngeen soxlawu ko ndax li ñu gis ci Sénégal li fi dugg ci xaalis kon soxla xaalis boobu kon nañ jël xaalis boobu fayee ko ay bor yi nga xam ni ñoo fi jiitu woon te ñu war leen a fay at yi ñëw muy déwén ak déwén jéeg li tax nag FMI wax lu mel noonu moo di bu ñu seetloo dafa am xaalis bu bari ba xam dafa dugg ci biir réew mi fan yi ci ginnaaw bi Diomaye Faye toogee président ak ndëgëni fàttaliku leen ni gouvernement Macky Sall amoon na bor bu mu defoon ak Banque africaine de développement muy 324 milliards ñu ngi ko signé woon 8 décembre 2023 xaalis boobu gouvernement Sénégal daf ni woon ginnaaw dañuy dem ay élection te élection mën na indi ñoltu wala réew mi mën naa sooxe kon il faut gouvernement am fu mu sukkandiku pour mën a financer yenn projets yi loolu la gouvernement Macky Sall fàggandiku woon 324 milliards jox ko gouvernement bu bees bi pour que ñetti weer yi muy njëkk a toog du am jafe-jafe loolu xaalis bi ngi dugg ci keesu Sénégal 11 avril 2024 ñu ni déet ñu seetlu ni Sénégal jot na 324 milliards 11 avril 2024 ñu seetluwaat ni UEMOA mooy kuréelu banque yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu gox bi Sénégal laaj na leen fa lu mat téeméer ak juróom fukki milliards ci ay obligations yi nga xam ne banque UEMOA yi ñoo ko joxe loolu aussi musta siiw loolu tamit dafa am lu ci xaw a jaaxle ndax Sénégal bu daan dem ci marché boobu da ko daan def yëgle par communiqué trésor public ni kat bis sàngam dinañ dem ci banques yi laaj leen banques yi daal di jongante ku ne wax loo ca soxla ak loo ca mën a joxe waaye bi yoon tamit dañoo suufu laaj téeméer ak juróom fukki milliards ci banque yooyu loolu boo ko dollee ci 324 milliards ya day daal di bëgg a nekk lu jege 500 milliards ñu ni déet ñu lebaat 450 milliards yi nga xam ne mooy yu eurobond yooyu FMI ni leen li ngeen yor ci xaalis kon war naa jege 1000 milliards da ngeen a am surfinancement nag mooy yor nga xaalis ba nga xam ne soxla woo ko ñu ni kon léegi nu ñuy def ñu ni kon nañu jël bukki suuli bukki
mooy bor yi fi nekkoon te ñu war koo fay déwén ak déwén jéeg nañu anticiper fay bi anticiper fay bi nag mooy li ñu jënd bor bi ñi nga xam ne ñoo la ko amee loolu yoon nangu na ko te ndax dañ koy faral di doxal ci mbirum économie waaye li ci xaw a jaaxle moo di ngay jël bor ba nga xam ne da nga koy bëgg di ko dabu wala di ko jënd bor boobu nii ñu ngi la ko doon lebalee 5% wala 6% yow nga leb 7,75% pour jënd boru 6% wala 5% loolu jaaxal nañu bari ñun nag lii naka la mën a nekkee suul bukki bi kat doy na waar yooyu yëpp nekk ay taxaw seetlu yooyu bi mu amee dina ñolti bu ngeen seetloo sax ku mel ni benn banquier bu ñuy wax Abdoul Mbaye nekk ancien premier ministre bi article bi génnee àdduna ci wax ni que kat lii jar naa seetantal ndaxte kat mbir mi bari na lu ci lënt loolu dafa fekk si waxi forum civil ci bari na tamit ay journalistes yi nga xam ne ni ak ay économistes yooyu nii àddu nañ ci mbir mi ci réseaux sociaux yi muy ay Twitter wala yeneen réseaux sociaux yi nga xam ne xam nañ leen wala ci yenn rajo yi ak télévision yi kon loolu moo nekk li nga xam ne mooy samp bi nga xam ne moo jëkk nekk samp laaj ci xaalis boobu luñ ko doyee ak nuñ ko jëlee loolu nag dafa indi loolu nii mën naa indi coow lu rëy ci biir réew mi li tax muy indi coow moo di réew mel ni Sénégal dañu waxoon ni réew mi daa sooxe réew mi amul xaalis réew mi am na ay jafe-jafe te mel ne sax loolu la ñëpp di tudd dafa naa ni tabaski gi ñu génn ku xam na ni ku nekk nemmeeku na ni réew mi kat na mu belleewu ni ci tabaski gi defe naa loolu ku ne mën na koo nangu kon nag bu ñu nee réew mi dafa yor xaalis bu bari ba nga xam ne soxlawu ko te réew mi toll fi mu toll te ñu gis ni que am na ay projets yi nga xam ne dañoo taxaw am ay programmes yi nga xam ne tey financé wuñ leen wala am nañ ni war nañ leen a fay lu ñu leen fayul ci ay entreprises yu nekk Sénégal ak entreprises yu nekk bitim réew kon day daal di jaaxle ni naka la Sénégal mën a jëlee boobu xaalis bañ ni ki koy saytu di gendarme état yi mooy FMI mooy gendarme état mooy contrôler état yi ci mbirum koom-koom bu FMI taxawee ni kon yéen li ngeen yor ci xaalis dafa ëpp te réew mi toll fi mu toll kon nag daañu xaalis boobu fu mu jaar ak fu mu dugg moo tax it ma indi beneen samp ci laaj bi daal di ni ndax xaalis boobu mi ngi fi ndax mi ngi banque centrale ndaxte bu ñu déggee li ci FMI wax xaalis baa nga banque centrale waaye nag Sénégal yi mel ne dunduñ lu mel noonu lu jar a leeral la ba ñu mën cee xam ba xam kat lii lu mu wut. li gën a indi jiixi jaaxa moo di eurobond niñ ko xamee woon moo di bu ñu koy def day doon jataay boobu di ñëpp dañ koy fekkee muy investisseurs yi ñuy jogante pour joxe seen xaalis ñëpp ku ne wax sa proposition ñu wane ko ci écran bi gouvernement bi nga xam ne mooy laaj daal di tànn yan proposition ñoo ko ci gënal ak yan anam la koy defee loolu sax bu ñu seetlu fan yi ci ginnaaw Côte d'Ivoire def na ko Kenya def na ko Bénin def na ko wax naa ni tamit Sénégal loolu la tàmma def ci jamonoy Abdoulaye Wade ak jamonoy Macky Sall bi yoon nag loolu amut kon mu nekk benn jaaxle waaye li gën a indi jaaxle mi ngi génne ci kàddu waa FMI ndax FMI bi ñu waxee loolu ni que Sénégal ñoom ba ñuy def financement bi soxlawuñu woon xaalis bi dañ cee dolli leneen ki ñuy wax Mesmin Kulevikot moom moo toogal FMI biir Sénégal bi ñu ko jegeyoo dañoo parce que bi ñuy def taxaw seetlu bi aussi dafa cee waxtaan ak moom mu waxtaan ak moom ne ko waaw lii naka la mën a nekkee yéen ñi nga xam ne yéenay xelal gouvernement Sénégal nu ko ngeen mën a bàyyee Sénégal di jël alal ja nga xam ne soxlawu ko mu ne ni ala yëwan ba ko Sénégal def ñun yëguñu ko tàgguwuñu loolu nag bu ñu ko déggee dafa nekk wax ju rëy ndax Sénégal kon ba muy def li muy def tàgguwul FMI dafa nëbbatu FMI loolu nag dina loolu ni coow la ndaxte bu ñu seetloo sax ginnaaw bi lañ ko mën a méngale ndax FMI mission bi nga waroon a ñëw le 3 juin la waroon a ñëw Sénégal ñu toog ba FMI def loolu ni mosu ko woon a def mooy dàq mission ba xaar ba le 6 mu soog a ñëw bu ngeen di fàttaliku sax journal Le Quotidien bi doon na ci loolu ni que le FMI diffère sa mission booba ñun xamuñu woon lu waral loolu waaye nag xel mën naa jàpp ni FMI ginnaaw bi moom yëg na ni Sénégal mi ngi dem ci marché yi di leb te tàgguwu ko kon ñoom ñu nekk fii def mission jamono jut ni Sénégal yi ngi lépp xëy na mën na leen cee taqal wala ñu waree ni ànd nañ ci loolu moo tax FMI jàpp nañ ni moom maandu ci mbir bi toog ba mbir bi jàll mu soog a dëkk def mission bi doon def kon nag ñoom yëguñu ko bokkuñu ci ànduñu ci te loolu boo li ñuy njort
mooy mën naa xajamal diggante Sénégal ak FMI ndaxte kat programme bi Sénégal signé ak FMI bi nga ko signé woon juin 2023 programme boobu mi ngi dox juin 2023 ba juin 2026 programme boobu FMI war na cee jox Sénégal ci mois de juillet bi 230 milliards de francs CFA yooyu ni bor lay doon waaye boru FMI nag mooy gën a woyof bor yi nga xam ne banques yi ñoo koy joxe ndax FMI mi taxaw ni Sénégal soxlawul xaalis bi bu lépp yëpp te yor na xaalis ba nga xam ne doyatu ko dara ndax kooku dina joxati xaalis di dolli bor loolu tamit laaj la ba nga xam ne dina laaj tontu li nga xamante des na ci tamit moo di tey bu fekkee Sénégal mbir mi indi na coow digganteem ak FMI dina ko jural musiba ndaxte kat amul àddina bi réew muy dox ci yoon mu mën a dox te àndoog FMI boo leen di fàttaliku at la ci ginnaaw bi fi réew mu mel ni Ghana taxawee ni day poddeeku FMI dawalul ñaari at daal dellusiwaat daal di kat ñun dañoo juumoon ndax mënoo dem ndaxte réew mel ci àddina bi du réew mu am doole du réew mu néew doole mënoo dem bàyyi fi FMI ndax FMI mooy lënkale ñu yor koom-koom mooy lënkale ñi nga xam ne ñoo mën a financer développement ci am réew kon nag bu fekkee Sénégal mbir mi leeralu ko digganteem ak FMI mën na ko jural coow loolu nii bu fekkee digganteem ak FMI dafa toog mbaa mu xajam mbaa mu yàqu kon Sénégal li ñuy wax fonds vautour mooy ñooñ nii dañuy yor xaalis boobu nii xëy na set na wala setut di ko leble ci anam yu leen neexee te di la teg loolu nii teguwul loolu la sax boo ko bu doon diggante yi teg nit dañ naan ay usurier la ñuy doon fonds vautour mooy ay usurier de la finance internationale kon nag loolu jar na ragal ci mbir mi moo tax bi chronique bi génne am na ay hommes politiques yi nga xam ne que ak ay député yu mu soxal samedi ministre des finances muy Cheikh Diba war na dem assemblée nationale di débat ba nga xam ne at mu ne dañ ko war a def ci budget bii ñëw bu déwoon defe naa ne am na député yi nga xam ne ñu ngi koy xaar pour mu xaanteeg moom ci loolu. kon ci tënk lii mooy yóbbal bi maa ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah.